inna lillahi wa inna ilayhi raji'un tisuray momi sek nek mak ci wali sek mo daldi ñak bakanam mom nak gannaaw yop jo xamne daldi na ko teureulal mujj nak daldi wujji boromam mu nek tisuray wo xamne xeyna daldi dal ci ñi nga xamne nak ñoy famille sek rawatina nak ci nga xamne moy kinne djouf jaaga momi sek nak ken mus ko xam ci wax ci bari mu nek jigen bo xamne jigen bo am valeur am classe am personnalité nek soxna ci nga xamne moy bougan gay et dani momi sek nak tay la daldi xey wuy ci borom gëna wop jo xamne daldi nuko teural mu nek tisuray wo xamne tay xeyna daldi dal ci askanu senegal ñu ci bari nak ñi koy daldi ñaanal famu jëm gënal ko famu daldi joggé go 221 la chaîne des leaders merci de vous abonner.